bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi maanaam université bu Touba tey jii ci gaawu dëppoog le 27 juin 2020 xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñëw fii ngir nemmeeku ko loolee nekk lool ñi nga xam ne ñoo di waa daara Hizbut Tarqiyyah waajal nañ ko bu baax a baax ci njàngum alxuraanul karim ak xasida ci njiitalul seen jëwrin di Serigne Atou Diagne Serigne bi muy dugg si ci chantier bi ay xasida lañ ko gàttandoo. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci yeneeni kilifa bi ñu agsee ki nga xam ne moo di Serigne Atou Diagne ak mbooleem techniciens yi nga xam ne ñoom la àndal liggéeyub këru xasida gi leeral nañ sëñ bi li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bu ni mel fiñ toll ci liggéey bi yéene giñ ci am ak professionnalisme bi nga xam ne moom lañ ci fas yéene def ba liggéey ko liggéey bu mucc ayib boo xam ne dana méngoog jamono waaye méngoog xasida yi nga xam ne moom lañ fi fas yéene def leeral yooyu Serigne Atou Diagne mi ngi ko amal ci teewaayuk Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam ne mu ngi àndoon ak Serigne bi ak Serigne Ahmadou Badawi mi nga xamante ni moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllum njàng mi ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi ginnaaw bi Serigne bi visité chantier bi ba pare am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nañ ko fa. bi nee na du ay wax sax yu ñu war a wax nee na ndax ay wax la suñu diggante ak bu fekkoon ay kàddu la ay wax la yoo xam ne digganteem ak taalibe yi kon sëñ Bass mi ngi nii sëñ Ahmadou Badawi yi ñu ngi nii waaw ok kon baax na loolu moom kon defe naa sant nañ bu baax li ñu wax naan wa fil qalbi min ridwanihi maa ukinnuhu daninan bihi inna sudóora xubóoru sant nañu Mbàkke li nga jot a def doy na sëkk waaw. waaw man léegi li ma ciy dolli di gannaaw siyaare bi ak cant gi ak nuyoo bu sell bu ñuy teg ci loxoom mu jàll ba ci bokki boppam yi nga xam ne ñoom la àndal ñu koy seede ci liggéey bi ba ci sama jëwriñ ji ñuy wax sëñ Moustapha Diatara ak ñi ñu àndal ñëpp ak waa kër gi dafa am lu ñu bëgg te mbir ab sëriñ dafa nekk lu jafe bu ko ab sëriñ jiitu woon sax booy nettali li ko la nga seqoon ak moom day fekk nga war a soxlawoo ñu yokkal la ko ndax li sëñ bi yor du jeex. am na liggéey boo xam ne bañ ko liggéeyalee sëñ Abdou Lahad ba mu yeggal dafa xëy si suba teel woo ñu jàkkaarloog moom caay nu raxmati mu ne ma ndax xam nga ni seen liggéey bi suuf du ko lekk ma ne waaw loolu de xaw ma dara mun ma ñemewu ko de buñ ko tojoon ba tabax fi leneen yéenay dekkeendoo daal ni seen maam yi jëkk ci kaw suuf dana leen di fay te du ko yëngal seen sët yi mujj ci kaw suuf dana leen di fay te du ko yëngal Mbàkke loolu lañ bëgg ku ko ful ku koy yeesal defal ñu ci loo xam ne dana doon ñaar wàllu sëñ Tuubaa gi sëñ du waxee ak caabi yi nga xam ne sëñ bi jox na la ko wommat la ba ci barab mun la lii yaa ko moom bokkoo ko kenn tijjil te jox nu ci. jërëjëf waaw loolu moom amul lenn luñ ci dolli jërëjëf. ci gën a ci am solo ci li ma bëgg rek li ma bëgg a wax rek. sëñ bi nee na li ci gën a am solo li mu bëgg rek li mu bëgg a wax rek. moo di lépp sëriñ bi. moo di lépp sëriñ bi. ci moom la jóge ci moom lay dellu. ci moom la jóge ci moom lay dellu. ndax am na lu ma xam ndax am na lu mu xam sama bopp man. ci boppam moom. man xam na ne xaw ma dara. moom xam na ne. moom jëmmi boppam ji nee na xamul waaw. waaye nag li ma xam doy na. waaye moom li mu xam doy na ko. man wutuma xam dara lu dul sëriñ bi. nee na moom day wutu la xam dara lu dul sëriñ bi. ak diggam ak boromam. ak diggam ak boromam. ak diggam ak yonent bi. diggam ak boppam. ak diggam ak boppam. sëriñ bi foofu rek la nekk. sëriñ bi foofu rek la nekk. mënumaa jéem lu ma bëgg xam naa ne xam ko waaye mënumaa jéem a xam dara lu dul loolu. nee na moom nag mënta jéem a xam dara lu dul loolu. sant na ci yàlla sunu borom bu baax. damay wax ni man ci tawfeexi sëriñ bi rek lay dox. nee na moom day dafay wax ne ci tawfeexi sëriñ bi rek lay dox. di xelal rek.
danaa di xelale. dana di xelale rek. waaye xamuma dara. nee na waaye xamul dara. xelale googu nag. waaye xelale googu nag. wóor na ko ne tawfeexi sëñ Tuubaa rek la. moo koy wommat. noonu rek la demee. ba ci mbir mii. ba ci mbir mii. bi sama xel nekkee ci defal xasaay di kër. bi xelam nekkee ci defal xasaay di kër. boo gone yi toll woon nañ ci wut bibliothèque. boobu gone yi toll nañ ci wut bibliothèque. ci kër ga. ci kër ga. ndax lu demee ndax lu demee noonu. ma ànd ci ba ci sama xel nekkee. ba ci xelam nekkee. xalaat loolu ne kon mën naa loola mën naa nekk. mu xalaat ne loolee mën naa nekk. loolee. gone yi seen devis moom moo doon 40 millions. ñoom gone yi seen devis bi ñu waxoon mooy 40 millions. ci kaw walla sama digganteeg yéen nag. moom ci digganteem ak nun nag. bi ma xalaatee ñu liggéey ko. bi mu xalaatee ñu liggéey ko. yéen maa ngi yéen a ko war a seq. ñun dafa jàpp ne moom ak ñun ñoo ko war a seq. waaw. bi loolu amee nag. bi loolu amee nag. sama xel jëm ci liggéey bibliothèque bi. xelam nekk ci liggéey bibliothèque bi. ginnaaw gone yi ñu ngi toll woon ci 40 millions. ginnaaw gone yi ñu ngi toll woon ci 40 millions. wàllu économie ak jëf joo xam ne jëf nite rek la. ci wàllu économie rek ak jëf joo xam ne jëfi nite rek la. moo tax ma ne leen na ngeen ci dolli rek 20 millions muy 60 millions. mu wax leen ne nañ ci dolli 20 millions muy 60 millions. loolu may na leen ko ci bibliothèque bi. bi ñu doxee nag. bi ñu doxee nag. ma gis sëñ Atou ni ngeen faboo. mu gis sëñ Atou ni ñu faboo. ni ñu faboo ci mbir mi. ni ñu faboo ci mbir mi. xalaat ju rëy ji xalaat ju xóot ji. ak xalaat ju rëy ji ak xalaat ju xóot ji. xalaat ju sori ji. ak xalaat ju sore ji. lépp dellu ci fonk sëriñ bi rek. lépp dellu ci fonk sëriñ bi rek. loolu moo tax ñu déggoo. loolu moo tax ñu déggoo. alhamdulilah. ndax dama ne ginnaaw nag léegi économie rek ci leen wute. ndax dafa ne ginnaaw loolee économie rek ci la ñu wutee. waaye fonkeel gi moom noo fa daje. waaye fonkeel gi moom noo ci daje. fonkeel gi nag. fonkeel gi nag na ma ko gisee. kon fonkeel gi nag moom na ma ko gisee. li ma ci jublu woon. li mu ci jublu woon. muy dajale mbindum sëriñ bi rek. mooy dajale mbindum sëriñ bi rek. loolu. fañ koy def. fañ koy def. bu ñu ko defoon or mbaa jamaa itam. bu ñu ko defoon or mbaa jamaa itam. jar na lu ko. jar na lu ko ëpp. jërëjëf. loolu moo tax mu déggoo ci yéen. loolu moo tax mu déggoo ci ak noonu. te it am na meneen mbir mu ci feeñ nag. te it am na meneen mbir mu ci feeñ nag. kon liggéey bii borom mel na ne borom xam na ne noo ngi ci nekkal. dafa mel ni liggéey bii borom xam na ne noo ngi ko ci nekkal. bañ tuddee jàngukaay bi. bañ tuddee jàngukaay bi. lii xalaatuñ ko ci woon. lii xalaatuñ ko ci woon. waaye moom nag. waaye nekkate moom nag. moo wane ne mënu leen cee ñàkk a feeñ yéen. wane na ne mënuñu cee ñàkk a feeñ ñun. moom rek indi lii. moom rek indi lii. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke yàlla nga fi yàgg te wér jërëjëf Mbacke waaw loolu de sant rek doy na sëkk. ndax bu doon lii képp université bi bu tuddoo université bi te suñu yitte jëpp mu daje woon ci lii itam mu doy sëkk. nee na bu ñu tuddutoon université bi te suñu yitte jëpp mu daje ci lii rek mu doy sëkk. waaye xereñ xikma bi ci nekk. waaye xereñ ak xikma bi ci nekk. ñu jëkk xalaat université bi ba noppi. ñu jëkk xalaat université bi ba noppi. ba lépp noppi. xalaat ji doog a dikk. loolu mooy sëriñ bi ne moo borom liggéey moo namm ne mun leen ñàkk a feeñ ci daaraam ji. mooy wane ne borom liggéey bi moo namm ne mënunoo ñàkk a feeñ ci liggéeyam bi ci daaraam ji. loolu dong la ko gisee jërëjëf Mbacke. sëñ Bass nee na sëñ Bass sëñ Ahmadou Badawi bokk yi mi ngi leen koy seereel yéen ñii. waaw ak sëñ Moussa Diatara jërëjëf. waaye tawfeex sëñ bi da ngay dox. jërëjëf Mbacke. nii ma kàddu yi ma wax it noonu laa ko gisee. waaw jërëjëf Mbacke. waaw jërëjëf Mbacke. sëñ bi itam ñun ñii. liñ ci fas yéene doxal. mooy bëgg nañu mu mel ni pilim bu mu jël ci loxo. def ko muy étiquette. waaw wala muy signature. wala muy timbre. boo xam ne ku ñëw. fii ba àdduna yam dina xam ne itte jooju. yaa ñu ko may. jërëjëf Mbacke jërëjëf ba leer na. jërëjëf jërëjëf Mbacke waaw ndeysaan waaw lii mooy kàddu yi ma waxoon si ñaatu sax daal ne wa fil qalbi min ridwanihi maa ukinnuhu daninan bihi inna sudóora xubóoru tey jii ñun mënuñoo wax dara ndax lu ñu wax dina mel ni toq ndox ci géej ci li ñu ëmbal sëriñ bi ci cant waaye yàgg yàlla nga fi yàgg te wér Mbacke
yàlla nga fi yàgg te wér ak sa bokk yu baax yii waaw. barab bii nga gis fii tey fi nga duggee ba fi nga génn luyewuñu abbuñu loo fi gis ku la neexoon suba nga jaay ko may. waaw jërëjëf kon de xanaa nu fu waay ne na tàllal loxoom te teewlu bu baax waaw sëñ bi ñaan jërëjëf. amiin amiin Mbacke amiin amiin Mbacke. amiin. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.